sëriñ bi ci turu diwaanu Muridina ñu ngi lay sant cant ko am tàmbali waaye amul fu yem di la sant ci li jiitu lépp waaye nag nga dafa jox bu baax ci li ñu jëm di ñaanit mu yàgg lool mu yàgg ànd yéeg ci ay kàddu yu ziar ak ñaan ak cant yu jëm ci Cheikh Seydi Mokhtar ñu fi toog toogaayu Cheikh Khadim di kilifa kër gi ak yoon lépp waaye doon ay kàddu ziar yi di kàddu cant ak ñaan jëm ci njabootu Cheikh Khadim yëpp ak ku mas a gërëm di la xamal ne diwaanu bi njëriñ na nga ko bëggee wax ne sa yitte mooy dajale njaboot Cheikh Moustapha te buñ dee wax njaboot Cheikh Moustapha li ci jiitu mooy taalibe ndax ñi ci sant Mbàkke te yàlla dogal ko loolu ab cëkk la waaye ñi nga xam ne dañu jaayee woon Sëriñ Tuubaa ñëw fii ci fi sàkku si ngër seeni ànd seeni maam ba tey jii ñu des ci ànd ko ak yow ñooñu kenn gisul leen ci njaboot ñooñu nag maa ngi lay xamal ne la ba nga joxee diggante ak tey mosuñu cee dellu ginnaaw mosuñu cee genn nattal ñoo ko ànd muy metti ñoo ko ànd muy tàng ñoo ko àndi muy taw saa suñu leen wooye bàyyi nañ seen yitte ñëw fii ñuy suñu ci sa tur ngir yàlla ak jëmi sëriñ bi lu ñu leen laaj buñ amee dañ ko joxe suñu ëmb dañ ko wuti ngir yàlla ak jëmi sëriñ bi kon loola waaw lu gaaral la ko sàkk nga defal leen tawfeex yu yaatu ñu kawe seen bopp tax nga xamit ne mosuñu jóg ci di ak jëfe say ndigal loolu xew-xew yu bari yi jàll rek mën na ko firndeel kon ñoom ñu ngi dellu si waat fii teewaat sa kanam del xamal ne dañ jaayantoon fekkoon seeni maam jaayante ba tey jii loolu tey la gën a dëgër tey la ñu ëpp yaakaar di la xamal ni ne sëriñ bi ñun wuti wuñu fenn dara jéemuñu ko wuti yaakaar ñu feneen leneen jéemuñu koo yaakaar feneen yaakaar yàlla rek lañ ko yàq doyloo sëriñ bi rek lañ ko def ci yéen suñu wuti sëriñ bi yéen rek lañ am yéen lañu xoole sëriñ fas yéen ànd ak yow nag àndi bu rafet waaye képp koo xam ne sëriñ Tuubaa da ko jabootee cër bu mu am ci fas nañ koo jox ba mu sëkk ngir ay taalibe rek lañu def waaye képp koo xamante ne sëriñ Tuubaa teraloon na maamam ñu ko fi sàkk suñu ngërëm ba sëriñ Tuubaa ràññal ko ak fam ak ñëpp ay bokkam ñëpp ci loolu ba ñëpp xam ko na nga xam ne mbokk yi am nañ ci ab cër dañ ko sàggal dañ ko dala cër bi ko sëriñ Tuubaa jox ndax dara yoonu ñu sëriñ loolu lañ doon xamal ne leen loolu mooy suñu dox mooy suñu pas-pas mooy suñu yéene fas yéene nag di déggu ndégal fas yéene yi nag loolu ñu teree di ñaan yàlla ñu bañ ci jaar benn yoon di la jox ni tànk njaboot bi nag ndax bañu taxawalee day def ak léegi sa njaboot rek lañ ci àndal kër bu ne am na ci ay représentant ñoom ñëpp ñu fi ne ay ñu fi ñoom ñëpp teew waaye maa ngi ñoom donc ñoo yem pas-pas ci mbir te nga xam ne ñun kese mënuñu lépp wala mënuñu lu bari waaye mbokk taalibe lu fi am ñoo ko amal ñoom lañ ko àndal kon daal sëriñ bi loolu lañ waxoon ci ñu bëggoon wax ci mu gàtt daal wax kàddu bi cant la di la ñaan suñu borom ma yaakaar si lool te yàlla loolu la wér loolu la sakk ak sutura ci barke Cheikh Moustapha sax bi nag nga ñaanal mbokk yi ñàkk mbokk taalib yëpp yàlla loolu fi jàmm ak déggoo ak wóoloonte bu mat sëkk nag ndax mbokk gi moom lu am la kenn ci ñun mënu koo tas kenn ci ñun mënu koo dindi kenn ci ñun mënu koo ñaawal
kenn def ko ci woon waaye nekkin bi nag ci ñun la aju suñu yéene bu rafet suñu xel mu rafet suñu xol bu rafet ci la aju na nga ñaan seytaane mucc ci moom bu man ci ñun dara ba ni Cheikh Moustapha bëggoon ak ànd te yàlla tax yàlla def ko ci ñun te buñ ko sànni bañ sax rek na loolu wax moo xam kenn ko sànni bañ te barke Cheikh Moustapha salaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi yëkkati sunu kàddu muy kàddu yu nuyoo ak ziar ñu jiital ci ziar bi kilifa bi yoon wi Seydil Muxtaar ñu ñaan suñu borom doon li koo dëgëral doon li koo jàppale li mu naag di ko yéene ci yoon lislaam suñu borom defal ko ci lu kawe jot di nuyu bu baax suñu kilifa bopp gi ci Sëñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom wan ñu kiimaan bu gudd fan ci jëmm barakat Cheikhul Khadim di nuyu mboolem njabootam kii mu fekkoon di leen ñaanal ak wér ak fan bu gudd ak tawfiq di ñaan itam suñu borom lii leen waajur yi bàyyi ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara tasaaroo ci seen loxo barakat Cheikhul Khadim di yëkkati sunu kàddu di fàttaliwaat rek ndaje mi li tax nu woote ko mbir boo ko seqee ak nit war nga léeg-léeg ña ko seqal ngeen fàttalikuwaat li ngeen seq ndax daa am lu àdduna baaxoo mooy lu yàgg soppi ko lu yàgg mu soppi ko te lii day daje boo xamante ni nii dañ koo fekk ci histoire kër gi mu doon daje bu am njariñ bu am fàttaliku nu boole ko ci suñuy yëngutu ci ndigalu Sëñ Ahmadu bi toog diiwaan bi itam di kuréel boo xamante ni nii bu yàgg la moom itam bokkoon ci jumtukaay yi nga xamante ni nii moom la njabootu kër gi doon liggéey tey mu nekk ci loxoy Sëñ Ahmadu moom itam mu soññewaat kon ñu mën caa déggee ni kër gi seen ndigal mooy nu ànd te yàlla tax ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha daa waxoon ni li fekk àndu leen ci lu leen doole rek lay nekk loolu nag kenn ku nekk ci ñun am na ci aw sas njaboot bi ko wuutu gannaaw seen yitte jëpp moo doon mbooloo mi ànd ñu bay ci seen kemtalaay kàttan ba ci bi mu ñëwee ci loxoy Sëñ Ahmadu mi yitteem jëpp mooy loolee waajuram ma bëggoon magam yu baax yi ko jiitoon ci liggéey bi bëgg loolu rek mooy yitteem mooy nu ànd ndax Sëñ Moussa dañoo li ngeen bëgg ci suñu borom te mën leen koo ñàkk mi ngi suñu borom jox waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp waaye nag mu bokkoon ci ay waxam moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy sama ndigal du am rakk te féru te ñun ñëpp xam na ni ndigal li moom féru mooy ànd bi des na su fekkente ni jaayantewul xam nañ ni ànd bi des na li ci xol yi des na loolu moo taxoon sëriñ bi soññewaat diwaat kon nu man cee déggee ni wutaluñ Sëñ Ahmadu mbooloo ndax fu fi waay nekk ci kër gi ñaari ni topp sa gannaaw nangul la nga ne su fekkee la ngay wax dëgg la ci yow ci ron kilifteefu Sëñ Ahmadu nga dem kon wutaluñ ko mbooloo am na mbooloo bu pare wutaluñ ko xale si itam ndax képp ku dégg yitteem wóor na yitteem te saw ñax la demut la nga def warul wérul wóorul kon wutaluñ ko xaalis moom nag yàlla daa dogal muy kilifa bu ñeme wéetaay te doyul loolu suñu borom moo ko dogal ci moom moo tax daje bi ñaari fan ci aw kor yi ci 1932 la ko Cheikh Mouhamadou Moussa woote boo demee ci bindum misaal ga ma ngi ciy wax ni gannaaw ba Cheikh Bamba ñëwee ci wam sasin mu def xalifa ba ca ama nasasin la door a woo Cheikh yëpp Touba ak doomi Cheikh yi ngir jumaa ji Cheikh Moustapha ci weeru koor la woote
ca nasasin ñëpp wuy si kenn du wuute mu dellu yeesalaat mbirum jumaa ji jiital ca Seex Masamba Alxaaji woote boobu rek moom lañu woote waat nii ngir pas-pas boobee mag ñi amoon ba tax naal bii ci pénc mi taxaw muy jumaa ji di sabub lislaam ji di sabub réew mi di sabub yoon wi Pastef boobee ak yitte joojee moo ko taxaw nu jàpp ni su fekkee ñooñu nun noo leen wóotu dëkk seenu gent yor seen deret pas-pas yi wërtu soppi ko pas-pas yooyu rek lañ war a fasaat te sëñ Cheikh daa waxoon ni liggéey yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi bari na maam yoo xamante ni nii su fekkee jumaa ji ëpp ñu jumaa ji ëpp leen kon liggéey yi des na bis boobee mu woote woon nag ci ñaari fan yooyu ca Kori mooy bis bii sëñ Ahmadu yeesalaat rek ndax ba mu wootee ci biir koor ga la bindi leetar tasaare ko ci mboolem seex sépp ni leen ku mënta waree si Tuubaa bu ñu waree Kori na nga ñëw ba mu dikkee itam liggéey bi rek la leen gaaral muy yittee jumaa ji te lam leen wax mooy jublu naa ci te deetuma dellu gannaaw dëgmal naa ko te du ma wàññi ko lu ma am danaa ko ci def lu ma waaye jox danaa la ko ci defal yëguma lay bañ sëñ Axma itam wàcc na kenn ku nekk xam na ni ak bëggam mooy li mag ñi bëggoon di ko sàmm loola rek moo di ak bëggam ku wuy si wàcc nga moom wàcc na ku wuy si wutit moom wàcc na moo tax nu yeesalaat di fàttaliwaat nit ñi li nu boole te tax nu ànd ndax da caa bari ay jataay ndax fukki fan ak ñaar ca Kori ba moom la dëppooloon ci 1932 ñu xiblaal jumaa ji fukki fan yi ak juróom ñu dagg bépp la li tax nga xam ne sëñ Moussa moo gën a dégg ñëpp sëñ Tuubaa bi muy dagg bépp gi ñu bari dañ ne ko bépp gi li ci sëñ Tuubaa wax li ci sëñ Tuubaa wax mu ni leen bépp gi xàmmikaay la mandarga la mi ngi mel ni nga yor sa alal joo fonk dem ba ci terrain bu wér nga wàq ba mu suul nga suul ko fa wut bantu xat sàpp ko fa ngir xàmmee koo ko barab foo mën a dem ci àdduna bantu xat baa lay gënal loo mën a gis mun dem garabu bépp gi loolu rek la fi woon loolu mooy dégg gi mu dégg sëñ Tuubaa ak xam gi mu ko xam daana wax ni itam bi bu leen ma natt ci sëñ bi waaye dee leen ma xool ci ñi ma fi nekkal ba may dem kilifa gi nu am nañ koy xool ci ñi fi nekkal dañ ko yi natt bu ko amee da ngay xam ni fa mu war a teg tànkam foofu rek la ko teg su ko defee nag ginnaaw loolu sëñ bi ñoo ngi ñaan rek nga ñaanal nun li nu bëgg tey ak démb ak bërki démb mooy la waajur yi bëggoon ngërëmal yàlla képp lan soxla ndax gis naa ni la leen lu fi waay am ci adduna lu mu mën doon bu dee alali adduna la boo nelawee fàtte nga boo dee ñàkk nga ngërëmal yàlla rek am solo te dama gis sëñ Tuubaa mboolem saxaaba yi bu leen di ñaanal ngërëm rek la leen di ñaanal boo demee ca Mawaahibu Naafi ba mu waxee alal atiiqi baabil tariiqi axil wusuuqi xulla ridaay Seydina Abubakar la jublu ba muy wax Seydina Omar ne alal wasiiri sayfil basiiri ridal xadiiri mujril xadaa ngërëmal yàlla rek la ko ñaanal ba mu dikkee Seydina Usmaan ne alal diyaayi axil xayaayi xayru ridaay ngërëm rek ba mu ñëwee ci Seydina Aliyu alal xaribi laysil xurubi ridal mujjibi ngërëmal yàlla rek la ci teg ba mu xoolee. Sëriñ Ahmadou Mokhtar ñi nga lay nuyoo bu làmb mboolem nuyoo taalibe yi tàmbalee ko ci séance ak ñi topp ci ñoom ak taalibe yépp di la sant di la gërëm di ñaan suñ boroom gën laa dëgëral ci jotaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mboolem sa njaboot di nga seqal kër gi ak mboolem taalibe yi ñu am cant yooyu rek mel na ni sëñ Basiiru junj na ko yoo xam ne dafa jóge ci taalibe yépp jëm si ci yow ak say jëw yi cant yooyu nag dafa mel ni liñ doon bëgg tem jafe te mooy suñ jariñ ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxe léegi ni Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na ni li leen di jariñ mi ngi fi
waaye faaw ngeen boole seen bopp liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu kuppantu bi nga santaane ci mujj baraxlu bi jaarale ko ci sa jëwriñ Serigne Cheikh Madina mu jàllale ko ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha bi ak Cheikh si ñu jàllale ko ci mboolem taalibe yi dañ cee gis lu sedd suñu xol kàddu yooyu nag kon mi ngi jóge ci ndigalul sëñ Mbàkke Faty Sylla mi nga xam ne dafa jiite kër sëñ Darou Assane waaye jiite mboolem seex si nga xam ne dañoo aju ci sëñ Moustapha Mouhamad waaye liggéey bi bi nga ko tegee ci sa loxol jëwriñ di sëñ Cheikh Madina moom itam mu jëlaat jëwriñ bi teg ko ci loxoom ba tax na kon liggéey bi lépp ci loxoom la ne nun ñi it ñu di jëwriñam kon li xaw ci liggéey bi lépp xam nañ ko ci tàmbali bi ba ci nim jeexee lépp ci suñ teewaay la ak ci suñuy loxo waaye gis nañ ci jéego bopp jàpp ma ni ca la jiitu ci fii ci Daaru Xuddoos ci kër Cheikh Modou Moustapha jéego bu mel noonu xëy na mën naa am daana fi am waaye gëj na fi muy njabootu Cheikh Modou Moustapha gépp ànd ci lenn ndigal bokk jóg dem ca ndigal la déggoo ca la ca ëpp solo mooy déggoo giñ ci déggoo kenn ku ne mel ni dangaa yéene sa moroom doon sa jëwriñ ni ma ko doon waxe ci jotaay yi jiitu loolu dafa mel ni mooy li gën a rëy ci mbir ndax mënoon nañoo tase kenn ku ne di xëcc di jëme ci sa bopp wala ngay xëcc di jëme ci sa kilifa waaye defewuñ ko noonu dañoo daje kenn ku ne nangu sa moroom yilif la kenn xoolul lenn lu dul Cheikh Modou Moustapha te bu ñu nee Cheikh Modou Moustapha mooy sa jëmm ji nga xam ni moo fi Cheikh Modou Moustapha ak mboolem sa njaboot bi ba liggéey bi sont nii mu sont kon biñ la santee ci ndigal bi ñu ngi waxit ni say ñaan gis nañ ko ci bu baax a baax ndax ndigal bi biñ ci jotee ni murid di tàmm ndigal li murid di miin ndigal amoon nañ ci nag njàqare ndax kenn ku ne xam na ni ndigal du soree ni diggante Touba ak Kuppantu Dakar ak Kuppantu Louga ak Kuppantu ak fu mu ci réew mi ci ak Kuppantu loolu ndigal moom jàpp ma ni mos na fee am man ndax ndigal yi ma xamoon mu gën a sori mooy fii ak Mbuddoon te fii ak Mbuddoon fii ak Kuppantum moo ko sut kon nag ndigal lu soree noonu jëm ci boori Tamba ak tàngoor wa ak àll ba lëndëm gëm lëndëm taxoon na ñëpp amoon nañ njàqare ci dem bi ak ñëw gi ak nañ fay nekke waaye mel na ni mbootum Cheikh Modou Moustapha ku nangul Cheikh Modou Moustapha feeñ na ci liggéey bi mboolem ku yóbboon ab yóbbal rek la ca ëpp da nga koo delloosi ak fi jamono ji toll ak li muy bette ñu jub koor gi di waajal koor gi kenn ku ne delloosi nga yóbbul dem nañ ci jàmm dikk nañ ci jàmm liggéey ma mu sont na mu sonte te buñ fa amuloon fukki fan noonee rek lay demee kon loolu daanaka mooy doon suñuy kàddu tey taalibe yépp ñu ngi ciy gërëm di la ci sant di ñaan yàlla na ko yàlla ga santaane ñu yàgg koo jëfe te tasa cee ngërëmul Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax bokk na ci lu mel noonu li nga xam ni lii nga bëgg ci taalibe yi mooy ñu benn lu mel noonu dafa mel ni bokk na ci li leen gën a mën a bennale kon loolu faw buñ fi dikkee dañ na ko seedeel ko sa njaboot seedeel ko taalibe yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ndax moom wax na wax waaye dama sant wax ko lii tam ci rapport bu ndaw la boo xam ne mi ngi jëm ci section diwaan rawatina li ci jublu tey jii muy fii di nekk muy mbaar muy mbaar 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 mi kenn ku ne xam ne ne alali Daaru Xudoos la Sëriñ Ahmadou Mokhtar jël ko teg ko ci loxoy diwaan bi ñu la Sëriñ Moussa Mbacké ñu ngi ko jëfandikoo te kenn ku ne xam ne ne barab bu mel nii du ma di amaat su ne dëkk waaye ñëw na ba tax na kenn ku nekk mi ngi fi ñëw di ko soxla di ko jël ngay baax nag léeg-léeg su taxawee ñu defar point ba nit ñi xam nan la maa doon defee ak
mbaar mi bi ko sëriñ joxe diwaan dañoo say Ousmane dafa dajale diwaan benn commission bu koy sayee commission bi wax daal ñu ne waa diwaan muy waa Daaru Xudoos ñi ko composé nan waxtaan ñu def leen benn li ñuy wax prix forfaitaire prix boo xamante ne wax dëgg yàlla du metti waaye loolu loo xamante ne daf koy mën a amale ndax dafa am ay entretien yoo xamante ne mooy am day ci base bi ci loolu yaakaar naa suñ ko xoolee ñëpp ñi bokk ci diwaan ñu ngi kale ci 65 wala 60 mille loolu nag sëriñ bi waxoon itam ne barab bii ñu caagante ne Daaru Xudoos rek ko moom bépp fu mën di dëkk ak fu mën di nekk ci yëpp ko nañ ko jox waaye fekk ne la mu fi def na dëppoo barab bii na dëppoo Daaru Xudoos ak Touba loolu moo doon digal lii ci loolu suñ ko seetloo bari na yoo xamante ne ñi ngi ko ci def ci li njëkk mooy lu mel ne màggalu Touba gi seetlu na ne fii daawul am dara ñu am ak collaboration ak waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos kenn ku ne xam na ne ñoom ñooy dundal bis bi fii ci Daaru Xudoos di ko dundal gàmm itam kon loolu am na loo xamante ne li sëñ bi na wax juñ jaatu ko ci boo dem julli yi loolu mooy premier chose bi ci njëkkoon a def ci kaw loolu nag képp koo dénk session war nga nag luy defaru ci mbaar mi ak lu ci mën a sikk nga di ko defar loolu moo tax li ci doon jógee ñu doon ko delloo ci mbaar mi waaye ci loolu Serigne Ousmane ak waa diwaan amoon xalaatu ne mbaar bi mu amee fukki at yu topp amoon ay yàqu-yàqu yu fi amoon lu mel ne daf doon senn ak waral ko peinture ak yu bare bare yoo xamante ne war nañ ko ca def ca mu laajoon xaalis daaw ci mois d'août sëñ Ousmane ne seetlu ne ndox maa ngi ñëw nan def tout pour mën a étanchéité mbaar mi loolu itam bi nattee suñu nga wax dëgg yàlla moo xawoon a manqué parce que ban defee di lii fu ne laaj na la mais ki ci gënoon néew li mi ngi nekk loolu 2 790 000 bi nu ko jëlee ci waxtaan ak moom heureusement mu am benn bailleur boo xamante ne fa la doon jëli bagage bi def ko moom jox ko suñu 1 500 mu jox ñu lees bagage yi indi ko fii waaye la ca beesaat itam ci loolu mooy bi ñu defee ñu tolloog 100 euros ba ñu ci mbaar mi ba entrepreneur bi yëg ci kaw ba commencé di ko rajusté la am benn délégation bu jógee ministère ñëw fi ñu ne ci turu sëñ bi waxtaan ak sëñ Ousmane fekk sëñ Ousmane xawoon na sori mu boole ma ak ñoom ñooñu nag ñu ngi àndoon ak Baye Mor Ñaan ak ku ñuy wax Amadou Wan mu nekk jóge ministère ak Serigne Abdoulaye Mbacké moom sëñ Dame Atta ñu ñëw ne kat dafa am lu état bi defar ci dëkki lislam yi ca loolu itam daal dootu ca bokk sëñ Ousmane boole woon ñu wan ñu nan la ngeen def waxoon ni ngeen tudd mbaar mi ci leen wax étanchéité bi naroon def wax leen peinture bi méngalu ko jàkka ji ñu ne woon itam bu ñëwee dañuy defaraale penc mi dañ koy pavé wax ne itam mbaar mi su ñëwee ci kaw danañ fi def salle de réception danañ defaraat siège yi danañ ko peinture danañ ñu defal itam climatisation ak yeneen yoo xam ne daf daay waa bi loolu lépp ñu ngi bokk ci programme boobu Daaru Xudoos loolu nag bi muy départ dafa tase woon nag màggalu Tuubaa du jub si entrepreneur bi ñëw dugg ci biir commencé di peinture parce que dañ koy leeral ñu ne ko lii la mën a daal dañuy peinture parce que màggal dafa jub si ci bëgg ñu peinture ko ñu ne ko ñu di amaguñ fooy dul xamaguñ fooy di tàmbalee xamaguñ fooy di yem te jot naa ne état suy tàmbali dara da ngay ñëw ba ci sëñ bi mu ne ko lii laa lay jox fii lay tàmbalee fii lay yem waaye ba fii mu yem mu ne naa def xar ngeen bëgg a peinture ñu ne bismillah ñu peinture ñu pare mu ne day commencé étanchéité bi fekk ñu itam déglu na suñu muloo ba pare di tàmbalee ñu ñëw wax ñu àbb ko sëñ daam sëñ ab daam sëñ dama ñu tëral ko tëral ko ba mu jeex mu des boobaag léegi nag su waxee li am mooy gisaatuñ entrepreneur gisaatuñ waa état xamaatuñ ci leneen ba mbaa bi ñuy bëgg a daw suñu Ousmane fu mu toll mën a état si du matul mu ne ma daal loolu lépp leen xoolati comme xaar ngeen ay weer demal nga waxtaan ak entrepreneur bi ki ko waroon a jël ngeen xool nu mu toll ñu fay li ci des àggale ko kon na suñu baax loolu nag bu ko defee ba léegi ba wax ne gisutul entrepreneur gisutul keneen loolu nag moom lu jaaxal loo xamante ne bu nit ñi gisee ñu peinture mbaar mi ñu ne état gi def te mën nañoo def ñu defal benn enveloppe boo xamante ne daal day def nañ ci Daaru Xudoos te fii may wax ak yéen état gisaguñ ko waxaguñ ko ñun waxaguñ sëñ bi bu muy tàmbalee waxaguñ lu mu koy jox lii lépp dugg na ci xaw ma ki ko def muy sëñ muy entrepreneur bi comme fu mu sukkandiku ba def ko waaye fii daal toog nañ ci affaire boobu mbaar mi nga xam ne ñoom gan gan su 1 million 500 yéen jëndoon état ak ci gan yi defal plus de 2 millions dugal nañ ko ci mbaar mi day mel ne ñun état bi defal te fekk ñun ñoo defal suñu bopp loolu sëñ Ousmane yoo xam ne bu jeexee nañu ko leeral ñëpp xam ne fii leen ci toll ndax itam wax dëgg yàlla bari na lu war a def bëgg
koo def waaye dañoo gàllankoor ndax mënuñu continuer di leen jiitu ci xamuñu fu ñu toll kon nag bu fekkente ne am na ci benn loo xamante ñëw nañ seen bi ci yëg suñu itam ñu leeral ñu ko ba nu war a mën a continuer loolu seen bi noonu nañ ko leeral mbooloo mi li ci des itam ci kanam tuuti danañ dem ak versement yi nga xamante ni ñu def état général bu finance yi après loolu waaye nag loolu la seen boo xam ne daal na leer ci bopp nit ñi tey jii ba nu xam ne fii lañ ci toll li ñu état bi moom gisuñu ko gisuñu état bi fi kanam bi ma bëri jëm nag bi ma jaaxlee woon naa Amadou Wan bi nga xamante ne moo nekkoon intermédiaire bi nekkoon ñu ne kon bàyyi woon yaa boobaa léegi ma ne juróom-benn la juróom-ñaar yoo xamante ni dara fu muy toll mu ne état daal mu nekk élaboré ay dossier waaye loolu bu ñëwee dana rembourser état bi ngeen def danañ àggal leen waxoon danañ leen waxoon ci climatisation bi danañ def na si lépp lu waxoon dinañ ko def nee na avant le 15 juillet dana ñëw waaye loolu lay wax ne kon nag ñu ne woon nanu leeral loolu ba mu dugg ci mbooloo bépp ba bu ëllëgee ñu am benn école loolu mooy li nga xamante mooy acte principal bi nga bëggoon wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. dañ ci doon jàmm. bu mu wàññiku. lépp waaye ndax jaamu yàlla dañ ko war a dëkki. nee na ndax jaamu yàlla suñu borom dañ ko war a dëkki. yàlla jaamu la ñu fi indee. ndax yàlla jaamu ko doon fi indee. wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. suñu borom dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. moom la war ko fàtte guddi war ko fàtte bëccëg. nee na ngal la boo fàtte yàlla guddi boo ko fàtte bëccëg nañ ci sax dàkk ci suñu borom. ni ñu jàppe woon koor gi. ni ñu jàppe woon jaamu yàlla ci biir koor. moytu tere yi. di moytu tere yi. di waral suñu bëti suñu làmmiñ. di wóor suñu bëti suñu làmmiñ. suñuy cër. ak suñu ci yëpp. dañ ci jéem a sax. nee na loolu yëpp na bu jéem a tee sax ci ak transport bi. kenn du koy def ci kàttan. nee na kenn ku nekk dañu def teewul mu talaay fekk na. loolu yëpp maa ngi nuyu diwaanal murid yi. nee na gannaaw bi ñu ngi nuyu diwaanal murid yi la. jiitu sëñ Ousmane Mbacké. ci jiital sëñ Ousmane Mbacké. mboolem ñu mu àndandoon ñëpp ñu jàpp ci liggéey. ak nag mboolem ñu mu àndandoon ñëpp ñu jàpp ci liggéey. sos bis bii. ndax loolu sos bis bii. bu ci amee ndigal ñoo ko sos. gannaaw bi ñu ci amee ndigal ñoo taxaw bis bi. sosee ba tey taxawaay bu rafet lañ ci taxaw. nee na dañu ko sosee ba tey taxawaay bu rafet lañu ci taxaw. at mu ne ñu fàttali seen laxasaay. ak mu ne ñu gën a fàttali seen laxasaay. at mu ne sax waxtu wu ne ñu fàttali seen laxasaay. nee na du am na sax waaye waxtu ne ñu gis ni ñu fàttali seen laxasaay. àgg fi mu àgg tey. ba mu wax ci fi mu wax si tey. ñu leen ciy gërëm. sëriñ bi nee na ñu leen ciy gërëm. ñu leen ciy sant. mi ngi leen ci sant. liñ ci jubloon lépp. nee na lépp loo xam ne jubloon nañ ko ci. am nañ ko ci daanaka. nee na am nañ ko ci daanaka. ndax boole nit ñi lañ ci jubloon. ndax boole kër gi lañ ci jubloon. dajale leen. ñu bokk di xalaat. ñu bokk di xalaat. bokk di jëf. di bokk di jëf. ñu ci yoon wi kii bi. te loolu mën nañu am na ko dox ci yoon bi daanaka am. ñu ci yàlla jàppale mu gën a dëgër. mu ngi ñaan su borom jàppale ci la dëgg dëgg. maa ngi nuyu soxna yi ma bokkal kër gi. nee na mi ngi nuyu ñëpp soxna yi tamit yi mu bokkal kër gi bokkal ci Cheikh Moussa Gueye. kilifa yi kër yi. ak nag kilifa yi nga xam ne ñooy doomam yi nga xam ne ñoo ne ci gannaaw. seen njaboot dama ñoo fi daje. nee na seen njaboot rek ñoo fi daje di waa kër gi. lépp li leen santoon ñu ngi ci. nee na it ñu ngi seetlu lépp lu leen sant lu leen santoon ñu ngi ci. àndandoo bu rafet. te loolu mooy àndandoo bu rafet. dimbalante. ak dimbalante. bu ñu leen woo ci lu baax ñu wuyu si ko. lépp lu leen woo ci lu baax ñu wuyu si ko. sëriñ bi nee na loolu leen ñu leen di sant bu baax a baax. ñaan ñu sax ci. nee na ñu leen di digal di leen ñaan lan la ngeen sax ci loolu yi. bañ leen yàqal. mi ngi ñaan yàlla na yàlla jëm seetaan bu mu yàq ci loolu yi. maa ngi nuyu nag sëñ Cheikh Madina. nee na mi ngi ñëw taaw sëñ Cheikh Madina. kon nuyoo. mi ngi dalal nuyoo. bu amee yitte. ndax nee na bi mu amee yitte. bëgg ku ma ko defal. bëgg ku ma ko defal. ko sant waa kër gi. bëgg koo sant waa kër gi. moom laa ko wax. nee na ci moom la ko jaayee moom la ko. mu waxal ko waa njaboot yëpp. defee ko ba ma ko bëggee woon. ñu defee ko noonu ko bëggee woon. wuy si ko ñoom ñëpp. nee na ñëpp it yéen ñëpp it ngeen wuy si ko. yéen ñëpp. dem ca liggéey ba. dem ci liggéey ba. def ko loo xam ne koy na jot. def fa loo xam ne dafay na jot. kon nag maa ngi koy sant. kon nee na ñu ngi koy sant. sant rakkam yi ma àndaloon. nee na mi ngi sant rakkam yi mu àndaloon. ñoom ñëpp. ñoom ñëpp. sant suñu Moustapha Mouhamed. di sant yi nag doomam sëtam Serigne Moustapha Mbacké Mouhamed. di ab sëtam. ñoom ñëpp taxaw nañ ci. nee na ñoom ñëpp maase nañ taxaw ci. leen
sëñ Jëf dem naa ba gis ko. nee na taalibe yi yoonu jëf waaye moom demal na boppam gannaaw jëf ba gis sëñ Jëf. nee na xolam daal seet na ci moom. sant naa leen bu baax gërëm. nee na sant na leen gërëm na leen baax a baax. ñaan lépp loo xam ne fas ngeen ko ci. nee na ñu ngi ñaanal lépp loo xam ne fas ngeen ko ci. yàlla defal leen ko. yàlla suñu borom defal leen ko ci lu rafet seen jox ci biir. jërëjëf. nee na jërëjëf jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.